bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala sayyidina wa mawlana muhammadin rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi ajmaina ila yawmi ddin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. tey jii di alxamis tolloog ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru rakki gàmm muy rabiuni thani ci atum 1447 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tolloog le 16 octobre ci atum 2025 ci la ñuy bëgg a tàmbalee firi téere bii di al inshaau saxiix. noo ngi ñaan yàlla sunu borom mu defal ñu ci ndimbal ak tawfiq bañ mën koo àggale ak jàmm. moom nag téere la bu am solo. am jàngaleem nekkul ne dalay jàngal fànnuk naxwu wala fànnuk sarfu wala balaaxa wala geneen fànn, waaye lim la jubloo jàngal rek mooy li ñuy tuddee luga, te muy lu am solo, te mooy benn baat yi nga xam seeni firi, nga xam ne baat sàngam nangam lay firi fii lañ koy jëfandikoo, baat sàngam nangam lay firi fii lañ koy jëfandikoo. loolu mooy tax soo gisee lu ñu bind nga mën koo liir xam ko, xam ne nangam lañ ci jublu. mooy tax itam soo bëggee bind yow wala nga bëgg a wax nga xam yan baat ngay jëfandikoo. kon nit ki la nga xam ne moom la jàng ci naxwu wala sarfu wala yeneen fànn yi, lay tax njëriñam mën a feeñ rek mooy mu xam luxa, mooy mu xam baat yi li ñu firi. mooy tax su bëggee wax mu xam yan baat lay jëfandikoo ba leeral loolee nga xam ne moom la bëgg a wax. téere bii nag am njàngaleem foofu la jëm te am na ci solo lool. moom nag juróom benni xaaj la, mi ngi tàmbalee ci al juz'ul awwal ba ci al juz'u as-sadis, muy xaaju juróom benneel. ki ko taalif mi ngi tudd Ahmad Muxtaar, bokk ci waa Lubnaan, muy waa Liban. kon noo ngi bëgg a ñëw ci tàmbali xaaj bu njëkk bi, tàmbalee ko ci bind bu njëkk bi, te moo di ad darsul awwal, première leçon. ad darsu bind ba al awwalu bi aji njëkk. bind bu ne nag dana am unwaan, maanaam loo xam ne moom la ñuy màndargaale bind bi, nga xam ne bind bi la muy wax ci wàllu googu lay jëm, ci màndarga moomu lay jëm, nga xam ne mooy nekk ca kaw, mooy turu bind bi. su bind bi jeexee dana indi lu ñuy tuddee ash-shu'ur wal awatif, maanaam yow miy jàng wala yow miy dégg li ngay yëg wala li ngay sentir ginnaaw boo jàngee leçon bi ba noppi. su noppee nag dana ci teg ay tamarin yooyu nag ki muy gën a yitteel mooy ki nga xam ne dafa yoru téere bi di ko jàng ci école bi wala feneen, moo tax daanaka duñ ko faral di firiwaale. bu dee ci xaaj bu njëkk bi moom daanaka day yomb lool nga xam ne kiy jàng dana ko mën a liiral boppam. bu dee ci yeneen xaaj yi itam yenn saa yi day gudd lool ba kiy jàngale su bëggee leeral lépp rek dana yóbbu waxtu bu bare bare. bind bu njëkk bi unwaanam màndargaam mooy maada amalu kulla sabaaxin. maada ana lan, amalu laay def, kulla sabaaxin ci gépp suba gune lan laay def, waay suba gu jot ana lan laa ciy def. mu njëkk indi al ibaaraatu al inshaa'iyatu wal mufradaatu. loolu mooy al ibaaraatu waxiin ya, al inshaa'iyatu yooy ko jug compo wala yooy ko jug sos, wal mufradaatu ak vocabulaire yi.
liy jubluwaayam foofu mooy leçon bi dala ci indil ay jumla yoo xam ne yu ñu sos lay doon nga xam ne soo bëggee wax yow mën nga caa roy waxee noona ak itam ay mufradaat maanaam ay benn baat yoo xam ne dafa bëgg nga xam lu ñuy firi xam itam fan lañ koy jëfandikoo ba soo bëggee wax jël baat boobee wala baat yooyee loolu soo jàngee leçon bi dina leer ci yow incha allah. laaj bu njëkk bi mata anhadu ana kañ lay jóg sabaaxan ci suba mata anhadu sabaaxan kañ lay jóg ci suba gi. tushriqu dana leeral ashamsu jant bi mooy jant bi dana fenk dal di leeral. su ko defee yadharu dana feeñ annahaaru bëccëg bi yadharu dana feeñ annahaaru bëccëg bi su jant bi fenkee rek bëccëg bi dal di dikk dal di leer. taduqu dana fëgg mooy dana sone as-saatu montre bi sabaan ci 7 heures mooy ci waxtu juróom-ñaar waxtu woowu mooy tolloog fenkuk jant bi ci barab boobu muy waxe kon mooy 7 heures. taduqu saatu sabaan montre bi mi ngi sone ci waxtu 7 heures. tuuqidu nii dana ma yee ummi sama yaay tuuqidu nii dana ma yee ummi sama yaay bu waxtu woowu jotee sama yaay dama yee. aftaxu dana ubbi aynayya sama ñaari bët ara dana gis assamaa asamaan si assaafiyata si aji sell maanaam si aji set wicc rek. sama yaay su ma yeewee damay xool sama ñaari bët damay xippi sama ñaari bët ubbi sama ñaari bët su ko defee ma dal di gis asamaan si mu set wicc. asma'u danaa dégg siyaaxat duyuuki sabuk siqiya waxtu woowu boo yeewoo suba teel gi neen day dégg siq yi di sab. anhadu danaa jóg anhadu moom nga weesu woon ci mata anhadu ana kañ lay jóg mi ngi mel ne nga ne mata aqumu kañ lay jóg rek. anhadu danaa jóg min sariri bàyyikoo ci sama lal bi bi suratin ànd ak gaaw nag damay jóg bàyyikoo ci sama lal bi boole ci ak gaaw lool. usabbixu danaa nuyu googu nag mooy nuyu ci suba gi moom lañuy wax sabbaxa yusabbixu bu dee nuyoob suba lañuy jëfandikoo baat boobu nekk nga wax ko ne ko sabaaxul xayri subak jàmm wala subak yiw. usabbixu danaa nuyu waalidayya sama ñaari wayjur sama ndey ak sama baay. wa ixwati ak samay mbokk mooy samay frère mooy samay mag ak samay rakk loolu mooy ixwati dégg nga. nee na su jógee bàyyi ko ci lalam jóggu ànd ko gaaw day daal dem nag nuyu ñaari way juram wax leen sabaaxul xayri nuyu itam ay mbokkam mooy ay frère am ak ay sœuram. laaj bi ci topp kayfa aatani naka laa yittewoo bi hindaami ci jëkkaayu sama jëmm. hindaam foofu liñ ci jublu mooy boo dee xool nit ki li ngay jàkkaarlool ci moom ni ki yére yim sol wala kanamam wala mbaxanam yim sol wala waajtaayam daal loolu mooy hindaam. naka laay yittewoo sama jëkkaayu jëmm kon baat boobu danga ko gisaat ci téere bi. li ci jiitu mooy aghsilu danaa raxas wajhi sama kanam wa udhunayya ak sama ñaari nopp
wa raqabati ak sama baat, wa saa'iday ak sama ñaari përëg përëg mooy li tàmbalee ci mbagg mi ba fi loxo bi xaajee, loolu mooy përëg ci wolof. wa qadamayya ak sama ñaari ndëggu mooy nit ki buy dox tànkam li muy teg ci suuf wala li muy solee dal, loolu mooy ndëggu. unashifuha danaa leen fompe bil minshafati ci fompukaay ba te mooy sarbet ba. usarrixu danaa jart sha'ri sama kawar bil musti ci jartu bi wala ci peñe bi, wal firshaati wal furshaati ak ci boros nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci defar kawar. albasu danaa sol siyaabi sama yére, atanaawal danaa jëfandikoo al futuura ndékki, adhabu danaa dem ilal madrasati jëm ci école bi. ni nga xamee ne noonu lay yittewoo ci defar jëkkaayu jëmmam, nee na day raxas kanamam, raxas ñaari noppam, raxas ab baatam, raxas ñaari përëgam, raxas ñaari ndëggoom. su noppee nag yooyu nga xam ne moom doon raxas mu tooy, mu fompe ko ci sarbet bi, daldi jart kawaram, te bu koy def ma ngi koy defee ak peñe ba wala ak jartu ba ñuy jartee kawar ak boros bi. su ko defee mu daldi sol ay yéreem, daldi ndékki, daldi jawale ci école ba. gis nga foofu dafa bëgg nga xam baat yi li ñuy firi rek, maanaam nga xam ne tusriqu dana fenk lay firi wala dana leeral, as-samsu jant lay firi, yazharu dana feeñ lay firi, an-naharu bëccëg lay firi, as-saa'atu montur, tuuqiduni dana ma yee loolu lay firi, wajhu kanam lay firi, udunu nopp, raqabatu baat, saa'id përëg, xadam ndëggu, min safa sarbet, fursaat boros, almustu jart. noonu la bëgg nga xame ko baat yi, te boo digloo niñ ko firee rek danga ko mën a jàpp. léegi nag mu indi ash-shu'uru wal awaatif. ash-shu'uru yëgga, wal awaatif ak sentiment yi. ginnaaw soo jàngee bind bi ba noppi, lan nga ciy yëgee, lan nga ciy sentir, lan mooy nekk ci sa biir, mooy maalu màgg laa neexal na an nadaafata set ga, mooy cëy set daal lu neex la. innaha naka moom tasurruni dana ma bégloo, moom daal damay bégloo. kon jàppal ni bind bi li ci ëpp solo rek mooy baat bu ne ci leçon bi nga xam lan lay firi ci wolof, ba soo ko bëggee jëfandikoo nga xam fan nga koy jëfandikoo, soo ko gisaatee feneen itam nga xam la muy firi. loolu moo ci ëpp solo kon.